booy wëri xibaar yu gaaw leer wóor te maanu bul fi bàyyi Waarwi TV seen chaîne YouTube Waarwi TV plateforme bi ngeen xamem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion politique société économie culture boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo gaawal gaaw nga abonné bësal cloche bi nga doon membre ba faaw ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bu ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallama noo ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak kàttanam mu dollee defal mawlaana al cheikh Mouhamadul Muntaqa ak wér gu ànd ak yàgg ak tal ba mboolem lim nësaral islaam nësal ko liggéeyal maamam cheikhul xadim lépp mu amee ko ni mu ko bëggee tañu am tawfiq ànd ko ak moom ñu ngi yàlla subhaanahu wa taala ma yàkkali ko ba mu lañ mboolem njabootu Cheikh Khadim waaye yàkkali ko ba mu lañ mboolem jullit mbokk yi ñu am mbégte bu baax di dellu si di leen ziyaare di leen balu xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla subhaanahu wa taala ma boole ñu baal ginnaaw bu ñu ziyaare bu baax Cheikh Amadou Muntaqa ñaan ak yàggam ñu ngi jël ab nuyoo bu sell ak ziyaar bu yell di ko teg ci njaboot ak borom barab bi nga xam ne fi lañ nekk te ka nekk ca booba di Cheikh Abdou Latif ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif ñu ngi ko ziar bu baax ak njaboot gi yëpp waaye mel ni nuyoo bi ak ziar bi dañ koy jël teg ko ci loxo yi kilifa yi nga xam ne ñoom lañ toogal ci jataay bi muy sëñ Moussa Mbacke al imam ak sëriñ Bara Jaxate ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi toog dend ak ñoom mbokk yi mu mel ni bi koor gi tàmbalee ba léegi ñu ngi doon dundal jataay yi ci li nga xam ne doon la ko borom dëkk bi bëggee muy mu nekk dëkkëb xam-xam dëkkëb nafar dëkkëb jub dëkkëb jubbanti loolu rekk mooy li nga xam ne moom la kilifa yu jublu woon ba tax ñu sàkku jataay yii ñu ngi ko doon topp ba tey ji ñu waxoon leen ni insha allahu mooy nekk jataay bi mujj ci weeru koor wi digoon nañ leen ni al imaamul akbar al aalimu naabir sëriñ Moussa Dieng moom mooy war a ñëw ànd ak ñu defal ñu ñuy wax lifta te mooy tontu ay laaj waaye ci biir loolu ñu jotaat ci leneen ndigal loo xam ne yaakaar naa buñ ko déggee dana nekk ndigal lu méngoo ndigal lu yell te loola mooy bala ñuy jox suñu soi ñu am tuuti lu ñu waxtaane ci alquran ku nekk xam na ne weer wi weeru alquran la ndax biig rek di laylatul qadar ci guddi googu ci la alquran wàccoon waaye barab bi itam li ko sos mooy alquran kon nag bu ñu tànni ab mawdu muy alquran ñu bëgg cee waxtaan loolu yaakaar naa ñëpp dañu ko rafetlu ki nga xam ne moo ñu ko bëgg a defal it day mel ni tema barkeelu lay doon ci ñun ñëpp ndax waxoon naa fii keroog ni xam ba xam jeex xam sëñ Tuubaa moo ci gën waaye am ba am jeex am sëñ Tuubaa moo ci gën kon nag bu ñu dee am ay dongo di def ay mawdoo ay thème ba tey ki nga xam ne deret la ci ki tax ñuy def thème bi dikk bëgg ñoo defal thème loola yaakaar naa dana seen doxal lool kooka nag mooy sëñ Mamoor Mbakke di kenn ci waa kër sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif moom moo ñu bëgg a fàttali nafaral ñu ci alquraanul karim muy téere boo xam ne
yàlla subhaanahu wa taala dafa waxoon yonent bi ni ko wàcce naa ko ci yow yaag saw xeet ëllëg danañ leen ko laaj wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun ngir nag téere boobu du fagg du fët du naax saay faw ñu koy fàttalante loolu moo tax ñu tànn ab mawduu jox ko kilifa gii mu bëgg ci waxtaan sëñ Maamoon nag doomi sëñ Cheikh la sëñ Cheikh doomi sëñ Abdou Latif la doy na sëkk ab présentation ci penc mi kon lu jar ci guddal lu jar ci yaatal dañ koy jox kàddu gi rek di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu noppi dégg ak xeli taatan ba lu mën a jëriñoo li ñuy bëgg a wax kon sëñ Maamoon bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلى الله عليه وسلم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokk yi ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala ci may yu tedd yu mag yi nga xam ne dañu mukk di ko wàcce ci kaw jullit ñépp ci kaw mbindeef yépp di julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam ni nga xam ne noonu lañu ko digale ñoo ngi ñaan suñu toogaay bi nii ñu koy dundale lépp luñ ci def ci aw yu rek suñu borom nangu ko tabarkeel ko di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom gën koo may ak wér te gën ko fee yàggal di ñaan ki nga xam ne mooy borom barab bi di sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif suñu borom gën a guddal aw fanam te yokk ak wéram ba naa li mu am yépp suñu borom àggale ko ni nga xam noonu la ko sëriñ Muudu waxee ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu mbooleem koo xam ne mi ngi ci jataay bi ak mbooleem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu di dokk ngant bu baax nag ci mbooleem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu ni ko sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxe woon ne mu'taziran li kulli ibrin zi adab xabiiri naxwin wa xarudin wa adab ñoom ñëpp ñi ngi dog ngant di yëkkati suñu kàddu ñu koy dégg ndax nun ci gëstu ak jàng rek ci li ñu toll waaye di sant suñu borom subhanahu wa taala bu baax ci jataay bi nga xam ne moom la ñu sàkku ci ñun muy jataay boo xam ne dafa sedd suñu xol lool ndax arab yi dañuy wax ne man sanna sunnatan hasana fa lahu ajru biha wa ajru man amila biha kon jataay yooyu sëriñ Abdou Latif radiyallahu anhu lépp loo xam ne def nañ ko fii ci aw yiw ci weeru koor gi yiw wa dana ko fekk foofu mu nekk kon alhamdulilahi rabbil alamin kon nag dañuy dugg directement rek ci thème bi nga xam ne moom lañ ñu sàkku woon tànnoon ko ci ñun ndax xataayu waxtu wi sunu borom subhanahu wa taala dafa bind kawnu bi dafa bind adduna bi bi mu ko bindee waaye da koo tàggatal doomu aadama dafa bind kawnu bi tàggatal ko doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf waaye wàccewu ko ci kaw suuf rek ngir muy bébantu wala muy làmbatu déedéet suñ borom dafa waxoon malaayika yi ne leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa dinaa wàcce ci kaw suuf ñoo xam ne ñooy doon sama kuutaay ci kaw suuf ci kaw loolu nag
bàyyiwut doomu aadama rek ci fitra salima bii nga xam ne lu ko neex def lu ko neex wax déedéet da koo tënk ndax fatra bu ne jamono ju ne sunu borom subhanahu wa taala day yebal ndaw loo xam ne mooy ñëw di gindi nit ñi di leen teg ci aw yoon muy yoonu siraatul mustaqim ngir ëllëg ñu bañ a am aw lay ci kanam sunu borom li alquran naan lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabia ayatik wa nakuna min almuminin sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne rusulan mubashirina wa mundirin li an laa yakuna linnaasi ala allahi hujja bada rusul wa kana allahu azizan xakima nun sunu borom subhanahu wa taala ñoo wut ay ndaw ñoo xam ne ñoo ñuy wuuti ci kaw suuf di gindi nit ñi di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim ngir ëllëg bu nit ñi ñëwee ci sama kanam duñ am aw lay ci kaw ndaw yooyu nag ñi nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala daan yónni ñu ëpp ci ñi mu yónni da leen a jox ab téere boo xam ne ca la ñuy tegtaloo di woo nit ñi ci li nga xam ne moom la leen sunu borom subhanahu wa taala digal ci kaw loolu nag ci la yónni sunu yónnente alayhi salaatu wa salaam jox ko alquranul karim alquran googu nag doon hudan linnaas wa bayyinaat doon njub ñeel nit ñëpp waaye tibyaanan li kulli shay di leeral lépp loo xam ne lu mu mën a doon rek ni ko alquran waxe moom nga xam ne wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin nga xam ne amul lenn loo xam ne lu alquran bàyyi la alquran moomu nag moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sunu borom wàcce alquran buñ koy taarif di wax di xamle lan mooy alquran buñ koy wax taarifan baatu alquran arab yi dañuy wax ne lépp loo xam ne dañ koo dajale boole ko rek ndax alquran mi ngi bàyyi ko ci qaraa kon lépp luñ dajale boole ko rek moom la ñuy wax alquran moom la sunu borom subhanahu wa taala di wax ne inna alayna jam'ahu wa qur'anahu dañ koo boole dajale ko waaye nag fa ida qara'naahu fattabi qur'ana buñ ko dajalee boole ko ba noppi nag na nga topp alquran jooju bu ñuy wax alquran nag istilaahan nga xam ne ci waxiini jullit ñi mooy lan bu ñuy wax alquran mooy kalaamullah mooy waxi sunu borom subhanahu wa taala loolu moom la ñuy wax alquran waaye kalaamullah al munazzala ala muhammad mooy waxe yàlla ji nga xam ne dañ ko wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam waaye mu doon al mutaabad bi tilawati nga xam dañ ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jàng gi jaamu yàlla la kon buñ ne al mutaabad bi tilawati dañuy génnee xadisul qudsi moom waxe yàlla la waaye nag doonut al mutaabad bi tilawati duñ ko kenn sëñ te julli di jàng hadisul qudsi kenn sëñ te jël ab dog di ko jàng waaye alquran moom almutahabbat bi tilawati jàng gi ñu koy jàng ak jaamu yàlla la moom sun borom subhanahu wa taala moom alquran nag sun borom da ko woowe tur yu bëree bëri ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne lépp loo xam ne dafa bëri ay tur day màndarga ak mag mbir mooma wa kasratul asmaa yi tadullu ala sarafil musamma lépp loo xam ne dafa bëri tur rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd gum tedd màgg gum màgg moo tax mu bëri ay tur lool cheikhna alxadim radiallahu anhu kadalik kon lépp loo xam ne dafa bëri ay tur day tegtale ne loolu ne lu màgg lu tedd la mooy wa kasratul asma tadullu ala sharafil musamma wa azmu sha'nihi ak rëy mbir gum rëy mbir moo tax suñu borom tuddi ko tur yu bëree bëri moom alquran dana koy tur wu ne dana ko koy woowee waaye da ciy jublu téere bi moom alquranul karim da koy woowee alquran boo demee ci alquran suñu borom mi ngi naan
inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira foofu dafay woowee alquran waaye bu ñu amee ab seetlu it wépp tur woo xam ne suñ borom woowee ne ko téere bi rek day am ta'zir ci képp koo xam ne daa takkook alquran di ko jàng tur woowu day am jeexit ci yow ni nga xamee ne noonu la koy woowee alquran noonu la koy woowee alkitab kon tudde gi mu ko tuddee kitab firnde la ci ne kon képp kuy jàng alquran da nga ko war di bind ni nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu noonu la ci soññee woon wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay loolu alquran wax alif lam mim dalika alkitab kon suñu borom da koy woowee alkitab ni ki noonu da koy woowee alfurqaan mooy lu ñu détaillé lu ñu teqale alquran leen lu ne da cay wax tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil alamina nadira ni ki noonu daf koy woowee ak dikr alquran ni ñuy jëlee ay turu yàlla di ko dikkar moom moo ci war a jiitu moo war a jiitu ci lépp lu ñuy zikkar moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon wax ne alquran saara wirdi nga xam ne moom wirdi la ko defoon daan ko zikkar waxtu wu nekk inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun moom la alquran naan wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ahma waxaat ne wa man yaashu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin kon dikr boobu sunu borom subhanahu wa taala daf ko koy woowee ñu war di ko doon mu war doon suñuy dog ñu koy sikkar waxtu wu nekk di ko jàng ngir sakku ci tiyaaba niki noonu it daf koy woowee tanzil ni nga xam ne noonu la waxe ci alquran ne ñun yàlla ñoo wàcce alquran ci weeru koor tabaraka ñoo wàcce alquran ci weeru koor inna anzalnaahu fi laylati alqadr inna anzalnaahu fi laylati almubarak kon tanzil boobu day wàcce ne dafa day tegtale ne dafa def inzal dafa wàcc jógewut ci suuf waaye dafa jóge ci kaw wàcc ci suuf kon loolu bokk na ci turi alquran ak màgg gu màgg noonu mu amee ay turi noonu la amee ay melo ay sifaat ay melo yoo xam ne képp ku takkook alquran melo yooyu day mujj nekk ci yow ba lépp loo xam ne dañ koy woowee alquran rek buñ ko xoolee ci yow gis ko nuur alquran suñu borom subhanahu wa taala daf koy woowee nuur kon képp koo xam ne dafa bëgg ak leer takkoo jàng alquran di am ak leer am na borom xam-xam bu baax bu tedd boo xam ne nit dafa mas a ñëw ci moom di ko jàmbat tiitaange yu metti yu muy tiit mu ne ko da nga dul jàng alquran boo dee jàng alquran suñu borom day dalal sa dënn doo tiit ni ki noonu nit yàlla yi boo masaane ne tëll rek ci sa xar kanam ci la ñu xam ne yow mii da nga jàng alquran wala doo jàng alquran kon dafa am ak leer moom la suñu borom subhanahu wa taala di wax ne ya ayuha nnaas qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubinan leer dafa am leer gu bér goo xam ne dafa nekk ci alquran ni ki noonu alquran ak njub la képp ku koy jàng ala kulli xaalin bu fekkee ne da ngaa am ak jubati ci da ngaa sentir ci sa bopp ak jubati wala ak dëng booy jàng alquran da lay jubal ni ki noonu shifa la shifaun nga xam ne saafara la képp koo xam ne dafa am jàngoroy xol wala jàngoroy biir wala jàngoroy bit ak jàngoro nu mu mën a jàngoroo alquran daf koy day saafara jàngoro yooyu rahma yërmande la moom it alquran suñu borom da koy woowee yërmande képp koo xam ne dafa bëgg yërmande yàlla bu saxee ci jàng alquran suñu borom da koy defal yërmande waaye maw'iza la ak waare la képp koo xam ne xolam dafa lëndëm mu bëgg a dellu ci suñu borom bëgg a waaru nay jàng alquran suñu borom dafa wax ci alquran ne ya ayuha nnaasu qad jaakum maw'idatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin kon ak saafara la moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ne wa shifaa min kulli daa moom alquran day saafara jëpp jàngoro waaye nag li man alayhi i'tamada ci kaw nga sukkandiku ci alquran waaye yërmande la it moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ne kitaabun bihi narju
min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karb nga xam ne ci alquran ci la ñuy sàkkoo yërmandey àdduna ci la ñuy sàkkoo yërmandey alaxira waaye wa nanju bihi dunya ci alquran it ci la ñuy muccee ci la ñuy mucc ci njàqare àdduna yii ñu nekk ci la ñuy mucc ci njàqare ëllëg yawmal qiyaama kon ku taxoo alquran yooyu da koy def ci yow moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ne akrim bihi min kitabin qad shafa ilala qad ansaxa saba turran man rada wa ama nee na képp koo xam ne am na jàngoro ju nekk ci moom na taxoog alquran suñu borom dana ko dimbale ca jàngoro jooju mu deñ nee na képp koo xam ne taxoo na ak alquran suñu borom dana ko musal ci alkande adduna alkande alaxira dana ko musal ci ngumbay adduna ak ngumbay alaxira moom la suñu borom radiyallahu anhu di wax ne képp ku saggane alquran ku ko wan ginnaaw wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama kon képp koo xam ne taxoo na ak alquran suñu borom dalay musal ca loola Sëriñ Tuubaa wax ne wa huwa alkitaabu alladi laa rayba fiihi hudan moom mooy téere bi nga xam ne amul sikk sàkkane ak njub la waaye nag li kulli man yattaqi képp koo xam ne ragal na li kulli man yattaqi durran yara wa xama képp koo xam ne ragal na lor di jàngal Alxuraan sunu borom da koy musal ci lor jooño waxaat ne wa huwa alhuda wa siraatil mustaqimi lana tuuba li saxsin bihi qad kaana mu'tasima nee na alquran mooy ak njub mooy njub gi gën a jub mooy yoon wi gën a jub mooy yoon wi nga xam ne boo ci tegoo di nga àgg ca dëkk ba muy siraatul mustaqim mu ne texe nag ñeel na képp koo xam ne dafa mooy ci alquran sukkandiku ci alquran li sunu borom subhanahu wa taala di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu mufassiroona yi ne nañ hablullah buñ koy wax mooy alquran suñu borom naan jàpp leen ci buumug yàlla gi te bu leen toqale ko buumug yàlla googu mooy alquran kon alquran it bokk na ci li muy def Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ne wa huwa almuna wal ula wan nuur wal lil kurama fa man bihi laa yarumul xayra qad shaqama nee na képp koo xam ne bëgg na ay xéewal fii ci àdduna ak alaxira nay taxoo di jàng alquran képp koo xam ne bëgg na ak kawe xam ne suñu borom da koy yëkkati nay jàng alquran képp koo xam ne bëgg na ak leer nay jàng alquran tedd nga it képp koo xam ne bëgg na ko nay saxoo di jàng alquran ak di ko màggal nee na képp koo xam ne day sàkk aw yiw te sàkku ko ci alquran du ko am kon loolu lu tedd la alquran moomu suñu borom da koo tuddee mubaarak kitaabun anzalnahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayati wa liyadakkara ulul albab moom alquranul karim suñu borom tuddee ko mubiin qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin suñu borom wax ne yahdi bihi llahu man ittabaa ridwaanahu subula salaam kon képp koo xam ne topp na alquran ci yoonu siraatal mustaqim moo yoonu jàmm rek ci la koy teg bushra alquran it mbégte la suñu borom da koy tudde mbégte ndax dafa wax ci alquran ne qul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi isni llahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil muminin moom alquran waxtu ne day bégle waaye bashir wa nadir ni muy bégalee jullit ñi léeg-léeg noonu la leen di xuppe ni muy béglee noonu lay xuppe waaw kitaabun fussilat ayatuhu quranan arabiyan li qawmin ya'lamun bashiran wa nadiran nga xam ne day bégle ba ñu bég lool waaye léeg-léeg mu xupp nit ñi ni ba ñu tiit lool moom alquran moomu nag kenn mësta gis lu mel noonu ci ak kiimaan ak ci yéemu waayam moom dafa liñ naan ihjaasul quran moom dafa masa lottal nit ñi ci xel lottal leen ci lu mën a doon moo xam alfaaz yi la baat yi moo xam maanaa yi la amul lenn lu mës a ñëw lu nuuru alquran ca lu njëkk ak lu mujj ak ci jamono ji ñu nekk ak jamono jay lay ñëwaat amul lenn loo xam ne mas naa ñëw xaw a méngoog alquran wala mu mel na moom la sunu borom subhanahu wa taala doon wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi wa duu shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin
bu fekkee ne dañoo am benn sikk sakka ci li ma wàcce ci yow muy alquran nañu wàcce donte wenn saar la wu mel ne alquran nañ ko wàcc nañ woo seen yàlla yi ñu daan jaamu yëpp ñu boo seen borom xam-xam yëpp ñu indi lu benn saar wu nuroog alquran duñ ko mën a indi moom la alquran di wax ne qul in ijtamaat al ins wal jinn ala an ya'tu bi misli hada alquran la ya'tuuna bi misli walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira nit ñi ak jinne yi buñ boole woon sot xalima yi ci àdduna bi yépp ngir bëgg a indi lu mel ne alquran duñ ko mën a indi kon alquran lu lottal xol yi la kenn mës a gis lu mel ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ne ni'mal kitaabu alladi qad a'jaza al-bulaqa wa kalla an mislihi man yaraafu al-ghalama nee na mooy téere bi yéem naa téere bu neex téere bu baax bi nga xam ne lottal na way mën a wax ya ñi nga xam ne dañoo mënoon wax lool digg arab lool waaye alquran moo leen lottal bi alquran ñëwee lottal na leen ci lépp lu mën a dem nee na ñi nga xam ne dañoo mënoon a sot xalima lool mën a bind alquran bi mu ñëwee alquran lottal na leen kon kenn mësta gis lu mel ne alquran it bokk na ci yéemu gu mu yéemu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daana koy nettali ay xista yoo xam ne jiitu woon na ko daanaka ay junni at léeg-léeg daana wax ci dëkk boo xam ne mosu faa dem xibaar yoo xam ne dañ naan nu mu ko mën a xamee loolu alquran moo ko koy nettali wa asxaabul kahf alquran moo ko nettali moo tax sunu borom waxoon ko ne ko nahnu naqussu alayka ahsana alqasas ñun yàlla ñoo la nettali gën gaa rafeti nettalin loolu dafa yéemoon arab yi yéem képp koo xam ne man mas ngaa dégg alquran moom la jinne yi doon wax naan quranan ajaban ñoom dañoo dégg alquran mu yéem leen lool kon alquran day lu mag moom la alquran sunu borom subhanahu wa taala di wax ne dalika min anbaai alxaybi nuuxiihi ilayk nga xam ne xibaar yi nga xam ne dañoo jiitu woon yépp suñu borom da koo nettaliwaat yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye it bokk na ci yi nga xam ne bokk na ci li gën a yéem ci alquran mooy bu ñuy nettali yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam histoire boo xam ne dafa amoon lu ko jiitu foofu ay at ay junni at juróomi téeméer at bu koy nettali day mel na dafa teew kon loolu mooy wane ne suñu borom dara ëmbuwut dara nëbbuwut ci moom alquran moomu nag noonu mu teddee noonu mu màggee noonu la ko sunu borom fonke ci képp koo xam ne da koy taxawu nga xam ne day jàngale alquran di ko jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ahlul quran ahlullahi wa xaasata nee na ñooñu alquran ñi jàng alquran di ko jàngale ñooñu ñooñu sunu borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxaat ci beneen xadis boo xam ne xadis bu wér la mu wax ne sunu borom subhanahu wa taala ak ay malaikaam waa asamaan ak waa suuf daal di wax ne xatta namlata fi hujriha ba ca xorondoo ba nga xam ne ma nga nekk ci biir am paxam wala jën wa nga xam ne ma nga ca biir géej ga waxtu wu nekk dañuy julli di ñaanal ñi nga xam ne ñooy jàngale alquran ak di ko jàng kon jàng alquran lu am maqaama la jàngale alquran ni ko noonu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum man taallama alquran wa allama ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne mooy jàng alquran ba noppi di ko jàngale yiw woowu nag bëri gum bëri ak màgg gu bëri moo tax suñu borom teg ci ay nattu ak i coono yu métti métti ci ki nga xam ne day jàngale alquran ak ki nga xam ne day jàng alquran rawatina ci jamono ji ñu nekk jàngale alquran doon lu jafe ndax ñi nga xam ne ñooy occidentaux yi mooy tubaab yi li leen gën a déranger nga leen gën a bañ mooy li alquran naan walan tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabia millatahum liñ gën a bañ mooy alquran nga xam ne waxtu wu nekk
lay seenub liggéey ba gën a màgg mooy nuñ def ba gàllankoor ñi jàngale alxuraan ak ñi koy jàng. kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la, ñi nga xam ne dañuy jàngale alxuraan waxtu wu nekk dañ cee war di bàyyi xel, ndax suñ borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne lu màgg la lu tedd la du ko maye, waaye da koy jaaye. li mu waxoon ne képp kuy jàngale alxuraan wala képp kuy wut yàlla ku mën a doon danaa la natt ba xam la ngay woote dëgg la ci yow wala du dëgg ci yow. ahasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. kon waxtu wu nekk sëriñu daara bi nga xam ne mooy jàngale alxuraan ay natt yu métti day tege ci kawam. natt yooyu nag examen la yoo xam ne suñu borom da ko koy nattoo ba xam li muy woote dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. bu dee dëgg ci moom diir bu gàtt suñu borom da koy ubbil bunt yépp. dañuy wax naan képp koo xam ne dafa nekk ci alxuraan te muy dëgg ci yow, képp ku la rawoon da nga xëy raw ko te dootul la mën a jot. kon alxuraan lu màgg la. ki nga xam ne mooy sunu sëriñ radiyallahu anhu Seexna al Xadim lim gënoon a fonk ci àddunaam mooy alxuraan. nee na moom amut alal amut dara, léppam sama koom lépp alxuraan la. sama koom sama daraja lépp mooy alxuraanam. kon kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu dahab. mu waxaat ne qiraatuha kanzi, di jàng alxuraan mooy sama koom. wa jaa'i wa izzati, mooy sama tedd nga, mooy sama daraja. kon alxuraan noonu la màggee, noonu la teddee. kon képp koo xam ne nekk na ci alxuraan na xam ne mi ngi ci loo xam ne mooy li gënal yàlla. yàlla nag boo nekkee ci la ko gënal faw mu lay nattu ba xam la ngay wax dëgg la ci yow wala du dëgg ci yow. kon yàlla ñu sunu borom boole ci ñooñ alxuraan. yàlla ñu sunu borom boole ca ña nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne jàng leen alxuraan ndax shafian li ashaabi. képp koo xam ne day jàng alxuraan ëllëg yawmal xiyaam alxuraan jooju daf koy ramu. bokk na ci lii ramu ëllëg muy alxuraan. kon téere mu màgg la, téere bu tedd la, ñu koy waxtaane nag ci jamonoom ak ci weeram. ndax weeru koor ci la ñu wàcce alxuraan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Seydina Jibril alayhi salaam bu weeru koor masaana teru day ñëw di nafaranteeg moom alxuraan. kon loolu mooy tedd ngay alxuraan ak màgg ak alxuraan. kon bu ñuy nafarante alxuraan di ko waxtaane di ci dollente ci weeru koor dañ ko waxtaane ci weeram, waaye dañ ko waxtaane ci jamonoom. kon alxuraan moo ngi noonu. képp koo xam ne mooy na ci te muy dëgg ci yow sunu borom dana la sàmm, dana la musal, dana la defal ay xéwal. lépp lu waaye di sàkku ci àdduna ak alaaxira la ci gën a gaaw mooy nga jàpp ci alxuraan mooy ca. kon ginnaaw waxtu wi dafa xat te Serigne Moustapha Dieng dafa war a ñëw te dañoo war a noppalu wala ñoo julli takkusaan ngir ñu mën a jàll ci fulku bi ak kuréelu xasida yi. dañ ne woon dañuy barkeelu feeñal ci suñu yéene lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy lu jub rek mbaaxu yàlla la ak yërmandeem, waaye lépp loo xam ne lu ci dëng la matidik doomu aadama. kon lépp loo xam ne wax nañ ko fi ci aw yiw muy barke yàlla na sunu borom dajale loolu lépp nag sotti ko ci balaa si suñu maam ju tedd jii may Cheikh Abdou Latif radiyallahu anhu. ndax lépp lu fi waaye jaamu yàlla, lépp lu fi waaye julli dana ci jot wàllam. ndax barab bii ba mu fiy ñëw nii mu mel tey melu ko woon, waaye mu ijtihaad góorgóorlu xam ne àdduna sunu borom indi wuñu fi ngir ñu sax fi. dañoo indi ci àdduna ngir ñu liggéey fi suñ kërug alaaxira. moo tax moom xamoon na loola. suñ borom naan wala tansa nasibaka wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira. suñ borom tartib ni mu njëkkee alaaxira rek nga xam ne loolu moo ko gën a ñor. wala al axiratu xayrun wa abqa. kon Sëriñ Abdou Latif xamoon na loola, xamoon na ne wala al axiratu xayrun wa abqa. moo taxoon mu def lim def ba injaas ba taxawal yii mu taxawal. kon lépp loo xam ne def nañ fi ci lu baax rek yool ba yàlla na ko ci sunu borom di jotale waxtu wu nekk te mu bañ a fay ba keroog
adduna di tukki yi woowu di continuer di dox képp koo xam ne it mi ngi ci jataay bi muy ñëw fii waxtu wu nekk na koy bàyyi xel ci ay ñaan di ñaan suñu borom dolli ko ay leer dolli ko ay ngërëm dolli ko ay yërmande ndax nun ñii ñëpp kenn ku ci mën a góorgóorlu ngir am lenn ci jaamu yàlla wala lenn ci taalibe rek ci moom nga ko royee. kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nangul ñu suñuy taxawaay ci koor gi nangul ñu suñuy woor te musul ñu ci mboolem loo xam ne day yàq koor te ñu teewaat ko at yu bëri. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala in uridu ila al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unub wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Mor jërëjëf mu mel ni niñ ko waxoon ci njëlbeen ni nga joxe thème bi am nañ ci lu kawe njort ci leer ak njariñ. yal na yàlla subhanahu wa taala fay lay yiw guddal sa fan te baril say kem ci barkeb Sëriñ Tuuba. kon mbokki alxuraan a ngoog waaye sama mbokki dong yi ñun ñëpp kon ñu bàyyi xel ci li Sëriñ Mor doon wax nii alxuraan bi ñu koy jàng muy neex gis nga ni ñuy dem di ming di yëg neex ci noonu nañ xam ne tëbu tëb mel nii egsi ci noonu alxuraan tëbu tëb mel nii egsi ci noonu sëñ bi wax na guddi gi wàcc ñu xam ne Màkka la wàcc ci diirab ñaar fukki at ak ñett waaye wàcc nu metti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ko doon saytu ba mu egsi ci ñun jànkonte nañ ci ak jafe-jafe yu méttee métti xam naa waxtu wi du ko maye waaye danañ ci leer tuuti rek xam le ni ci xurubu ridda muy bi yonent bi delloo ci boromam ba ñu bari ci waa Màkka tàmbalee weddi Abubakar takk xare ngir xeex ak ñoom xare booba dafa am lim bu bari bu mat juróom-ñaar fukki yu ci faatoondoo juróom-ñaar fukki saxaaba shahid ci benn xare te bokk ci ñooña ñoo xam ne doon nañ bind alxuraan ci jamono yonent bi. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu daal ni Abubakar lii de buñ ko seetaanee alxuraan dana naax saay nañ ko boole. njëlbeen gi Abubakar daf ne ko woon du ma ko boole ndax ginnaaw yonent bi defu ko ba jóge fi du ma ko def ñu demati beneen xale ñeneen deewaat Omar waxaat ko ko Omar ni ko Abubakar ni ko kon ay la yéwén nañu dajale alxuraan àndaali wutoon ay masque àndaali wutoon ay suqi àndaali wut ay sadda yépp ay saxaaba ñoo góorgóorlu ba def ko ci kon alxuraan loo xam ne lu yomb la Sëñ Tuubaa bu demee ci Masaalik nee na wa shaklu qad ahdathuhu fihi wa nuqat siyaanatan lahu min al-lahni faqat kon nag juhdi boobee saxaaba yi defoon saxaaba yi taabi'oon yi def ko ba mu egsi ci ñun itam nañu góorgóorlu ci di ko sonne di ko jàng ni nga xam ne noonu la ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jàng woon buñ ko jàng di ko dammu buñ ko jàng di ko jàpp ni ñu suñu làmmiñ yombe ak ni mu jibe ci ñun waaye warattilil qur'ana tartila li may tëjee nag mooy ñun ñëpp lañ xam ne ku yàlla baaxe wërsëg la ba nga nekk ci alxuraan yow yaa nekk ci li ëpp njariñ yaa nekk ci li ëpp solo misaal mu jege fii gi ñu tiim kenn ku ci laggaamitu woon bu tàngee dagg kon ak buum la waaye dëgërul waaye lamp bee ceen gee ko téye comme ci ñun ñi bu ci langaamoo bu ay loxoom tokkut mu bàyyi ceen ga du dagg te man te ñoom ñaar ñëpp ay buum lañ de kon la tax gii di dagg gee daggut mooy rawanteeg dëgëraay Sëñ Tuubaa nag nee na alxuraan mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ku ci jàpp ëllëg dana gañe fa innahu al urwatu wusqa fa mumsikuha gadan yafuusu la dal mawla bi jannaati kon nañ ngooy ci alxuraan te xam ne alxuraan mooy kiiwamu àdduna mooy kiiwamu alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
taamu leen Waarwi production si lépp lu jëm si wàllu multimédia audiovisuel électronique mani ay techniciens yu xarañ si lépp lu ngeen bëgg comme service mbokk bi da nga bëggoon entretien électronique maanaam nga am jumtukaay mu yàqu mu pan nga bëgg ko rétablir gaawal gaaw électronique sonorisation appareil bu mën a doon boole kook dañuy def formation technique en audiovisuel waaw mani Waarwi production ak le PDG Bastila lii mooy seen domaine ñu yàgg see wane seen ay preuve fii si même réew bu ngeen bëggatee couverture médiatique ngeen am cant ngeen am màggal ngeen am conférence de presse séminaire ngeen bëgg ko def en direct ngeen bëgg également enregistrement en différé avec des sons de très bonne qualité ak image yu mucc ayib waaye yam ñu foofu de bu ngeen di tourner clip wala sketch lépp lu jëm si wàllu vidéo ak location de sonorisation dernière génération neex son blair Waarwi production ma nga ca Madiana Mbaria bu ngeen amee cassette bu ancien bu yàgg vidéo brique yu méngootul ak jamono ji xarala yu bees yi ngeen bëgg ko nag def audio ngeen sotti ko def ko si clé USB Waarwi production moo ca mën ak le PDG Bastila da ngay woote gaaw si 77 571 74 10 ñu taxaw la si lépp loo itteewu